Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar fi ñu leen daan nuyoo fii ci Xeweul gi TV waaye nag xam ngeen ni altine bu jot ak alxames dañuy feggoog benn oustaz wala benn imam rek ñu ñëw ci Xeweul gi table rek niñ ko daan defee saa su nekk waaye nag balaa boobu dañuy daal di nuyu kilifa diine kilifa aada naan ñaan yàlla Sénégal yàlla dolli fi jàmm waaye duñu fàtte benn yoon yi nga xam ne ñoo jiitu ñuy way dawle yàlla yeesal seen yërmande te xare leen àjjana. ñun ñi fi desandi yàlla kàttanal ñu te xiir ñu ci boppam duñu fàtte benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci tiis nattu xat-xat àdduna ak looloo ànd ku fi nekk rek di ñam ci fi ne waaye yal na yàlla saafara lépp ci barke Moustapha foofu la ñuy jaare rek doomu Sénégal ya fa nekk nga xam ni su nattu muy feebar boobu te jombul kenn waaye yal na ko yàlla saafara te oyofal ko te gàttal ko ba mu yem foofu te bu ci benn bakkan loru ci barke Moustapha yàlla mën na ko ñu ngi ko koy ñaan moom mi nga xam ni mooy tege mooy tegg yàlla na saafara nattu boobu nga xam ni moo wàcc ci siin dal ci suñu mbokk yooyu ñun ñëpp benn lañ doomu aadama boo gis rek doomu aadama la yàlla na yàlla saafara lépp di ñaanal bu baax borom kër gi nga xamante ni mooy Bas Xewal yor Xeweul gi TV fii ñu koy ñaanal bu baax li mu bëgg moo ko xam ci kër gi yàlla na ko yàlla yokk kàttanal ko ñu am nag gan gu mag gu baax bu nee saa rek xam naa dinañ ko dugal insha allah ñu koy wax oustaz Omar Sow nekk fee ci Al Azhar waaye nag nekk imam fee ci HLM li ma naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën mi ngi bay waaram jox boppam yàlla na ko yàlla teel boppam waaye di jaajëfal bu baax nag oustaz Babacar mi nga xam ne moo fi jaaroon semaine bee passé wax lu am solo ci wàllu bor duñ ko fàtte benn yoon muy oustaz Babacar Ngiraan ñu ngi koy jaajëfal ci xam-xam bu rafet bi mu fi wàcce keroog waaye du nuy sang ba ca kër ga bu baax a baax ndax feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya kon oustaz ñu lay wax rek ne bismillah tafaddan ñu ngi lay ziar nag bu baax ci yombalal gi ak oyofal gi ziar ba asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين kon soxna si di barom sant bu naqare bi fa soxna Fatou Dia sant bi daal moo ko yàq macha allah liggéey moom kër gi ndekki du liggéey moom kay xam naa ni macha allah bu ko defee ñu ngi lay delloo nuyu bu baax yow di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla liggéey bu rafet bi ngay sóobu yàlla na ci yàlla def barke kër gi nga xam te ne moom mooy këru xéewal yàlla na yàlla def ko ay xéewal kese ki nga xam te ne moom mooy njiit bi yàlla yàlla dolli ko jàppale Oustaz Boubacar mi nga xamante ni fa tabarakallah moom moo sabab suñu ñëw fi moom it yàlla na yàlla dolli ko ay xéewal bu ko defee di la sant di la gërëm ci dalal gi ngeen ñu dalal tey ci ëtt bi defee ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay baax a baax a baax jërëjëf oustaz macha allah nuyoo bi am na solo ni ma ko waxee sànq rek di jaajëfal bu baax nag professeur mi nga xam ne mooy ommat émission bi di génn thème yu am solo yi yàlla na ko yàlla kàttanal te dëgëral ko du ma fàtte nag benn yoon ni ma ko waxee sànq rek ñi fi jot a jaar ñëpp ma di leen ziar oustaz nag ñu jëloon tey table bi rek teg fi lu am solo dañuy wax ni doomu aadama matul kon dañuy fàttalante rek ak di mottalante ñu jëloon nag thème bi nga xam ni mooy bor ku ne xam ni mu nekk actualité ndax dañ naan mënut a ñàkk ci doomu aadama mais ci ban fànn ngay dem ba leb bor gëtën la ba nga war a mën a dugg ci bor ak yan anam nga ko war a jële ak boo koy jël ndax di nga mën a jël loo xam ni mën nga koo fay ak ndax ba nga koy jël nar nga koo fay yooyu yëpp defe naa ni oustaz Babacar jaar na ci léegi nag man fi may ñëwee ak yow mooy damay ñëw ak yow ci bor yan loraanga la mën a jox doomu aadama bi rawatina jullit bi alhamdulilah xam nga lislaam moom ba mu ñëwee dafa indi nit mu goreel ko maanaam islaam li tax mu gën a ñëw maanaam nit ki mu nekk nit ku libre comme li ko Seydina Omar radiyallahu anhu waxoon ne lislaam dafa ñëw pour teddal ñu te gannaaw lislaam amul tedd ngi te boor dafa nekk loo xamante ni dafay toroxal nit waaw boor dafa bokk ci li nga xamante ni dafay toroxal nit ci toroxal bi mooy nit ku nekk am na ñoo xamante ni nag moom amuñu problème sama classe gi Sénégal dañuy fa wax ni boo fi wàcce woon 50,000 conteneurs ci ëtt jaxaw balaa ngoon mun nga leb lépp dinañ la ko leb dëgg la waaw
ku ko mën a fay dina ko leb ku ko mënta fay dina ko leb ku ko soxla dina ko leb ku ko soxlawul dina ko leb ndax loolu dafa mel ni léegi dafa bokk suñu société. mais du fekkee góor pire dëgg nga. boo yorelee nit ñaar dërëm doo tëdd nelaw. dëgg la ba yàndoor. rawatina nag yow ngay xalaat yow sa bor bii du fekkee ni fayuma ko ba dee fekk ma ci. dëgg la fan laa jëm. waaw moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ñaanam da daan bëri lu mu daan wax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko wax. da daan wax ni allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. waaw yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bàkkaar yu bari may def bàkkaar waaye yow mi yàlla yónne yow gi dañ lay dégg toujours yi ngay muslu ci bor ngay muslu ci bàkkaar lan moo tax ngay bëri looy muslu ci bor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki du fekkee dafa am bor moo koy yóbbee bu waxtaanee fen waaw am na ñoo xamante ni mënuñoo wax dëgg ndax xam nañu dëgg bi kiñ ko war a wax dañ koo yoreel. dëgg la waaw dañ koo yoreel léegi nag kooku nga xamante ni moom nga war a wax dëgg ci moom te yaa ngi ko war a yoreel bor boo ko waxee dëgg ba moytul ngoon xam nga Sénégalais yi léegi dañoo ñàkk teggin mu indil la huissier. dëgg la léegi kooku kañ nga koy wax dëgg mënta nekk. dëgg la waaw mu ni bu borom bor aussi bu joxee rendez-vous faussé ko ndax du fekkee ne dinaa ñëw te xam na ni bu dee ñëw dina fa dajeeg borom bor bi wala dafa nangam ak nangam loolu mën naa tax du ñëw bu ko defee bor danger bu mu gën a bari maanaam nit ki liberté am la koy xañ maanaam sañ-sañam bu ko defee dootoo nelaw ba yandoor du fekkee nit nga nag laa wax am na ñoo xam ne moom amuñu benn problème dérangé wu leen waaw te lu ñu war a ragal la nag mais bor moom bu ko nit ki defee rek yenoo rek maanaam mooy yenu na àdduna ak li ci biir waaw moo tax nit ki bu fekkee ne éviter nga amaloo kenn bor bu ko defee da ngay dund bu feex bu ko defee doo am problème ak kenn doo xalaat dara dëgg la tontu bi leer na am na solo mais bu ma déggee sa wax mooy ki nga xam ne tey moo yore bor moom mi ngi dund ci société bi mais bu dee comme ni nga ko waxee moom xelam dem na ci li yàlla wax ci bor ba pare bu ñu weesoo loolu xelam dellusiwaat ne moom gor la pour mu dund bu libre du ko mën a am kooku maanaam moom jàpp na ni sax moom bakkanam parce que mën na ni man kat mois de mars laay fay wala mu ne man avril laay fay te xamul ne est-ce que dina dund ba boobu da ngay sabablu rek te yàlla tax léegi nag bu ñu génnee ci kooku ñu ñëwaat ci ki nga xam ne tey mooy ki nga xam ne suñ borom jël na bakkanam oustaz mu bàyyi alal ju bari xam nga dafa am ñoo xam ne tey maye fukki junni moo leen gënal fay nit ñaari junni am na ñu nër ci banque yi bu ñu génnee àdduna ñu ne diw yore woon na bor te wallaahi bu ñu xoolee alal li mu yor ci alal du jeex mais du tee amoon na bor kooku tey ñu teg alalam njabootam toog ñu war a xayma maanaam buñ ko déggee ci maanaam masala ñu war koo miraas tey ku nekk jël la nga ca moom maanaam tey bu dee ñaar fukki junni la moom mu yore boru fukki junni ak juróom te amul ku ko fayal bor boobu ci njabootam léegi ndax dañuy dindi fukki junni ak juróom ya fay mu des juróomi junni alhamdulilah loolu moom masala fiqhi la borom xam-xam yi moom net tontu nañ ci mu leer maanaam nit ki bu faatoo bàyyi fi ay bor alal gi dañ ci fay bor ba noppi leneen luñ ci def ko ci bor nit ki bu faatoo bor mooy priorité lépp bor moom mooy féete kaw lépp ndax bor dafa nekk garaaw dafa nekk lu garaaw Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne nafsul mu'min muallaqatun bi dayn xataa yuqda maanaam nit ki du fekkee dafa faatu ruuxam dafay lonku day aju ci bor bi ba ñu fay ko moo tax nit ki tànk fayuñu borom du dugg àjjana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog ki Muhammad ibn Jaash radiyallahu anhu moo nettali xadiis bi nee na dañoo mos a toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tudd yàlla waaw mu ne maa nuzila min at-tashdid mu ne ay waay tartal bi ñu wàccee mu jël ay loxoom teg nii ci bopp bi mel ni ku jaaxle mu tudd yàlla ne waaw lu ñu wàccee ay waay ma hada tashdid maanaam ay waay jafe-jafe gi tartar bii lu mu doon
nee na ñun ñu daal Muhammad daal nee ñu daal di tiit waxuñu dara yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci ëllëg sax nee na mu dajeeg moom na ko yow yenent bi sallallahu alayhi wasallam lii lu mu doon maanaam tartar bi nga doon wax démb lu mu doon mu ni waat naa ci yàlla ki nga xam ne dafa dee ci xare nekk shahid buñ ko rey te xam nga lislaam dafa xam ne ki nekk shahid jarul ñu koy sàng jarul ñu koy kii moom bu dee moom àjjana mu defis lay dem yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na shahid ki nga xamante ni dafa dee ci toolu xare nee na yàlla dekkil ko mu deewaat ci xare yàlla dekkil ko mu deewaat ci xare beneen yoon muy ñetti shahid ñu mu nekk shahid mu ni du dugg àjjana du fekkee ni am na bor te xam nga ni ki nga xamante ne ñun duñu ay shahid amul kenn ku fi dee koo xam ne ñun la yow sa àjjana mi ngi sa biir poos kon donc nagam kooku moo mel noonu waxuma nag ki nga xamante ne daa faatu bàyyi fi alal ñu war a fay bor yi kenn fay ko ndax mbor dafa nekk lu garaaw yeneen bi sallallahu alayhi wasallam xam gi mu xamoon loolu moo tax buñ ko mos a amee indi néew yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ak yërmande da daan wax ne du ma ko jullee du fekkee am na ay bor Qataada mos na nettali benn xadis nee na dañu indi yeneen bi sallallahu alayhi wasallam néew ñu mu ni kii da yoreel na ñaari dinaar ñaari dinaar nekk loo xam ne lu insignifiant kan moo koy gàddu nee na Qataada nee na man maay gàddu bor bi yeneen bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jullee ndax moom daanoon nangoo jullee néew bu am bor waaw ndax xam danger bi ci nekk yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nag ba ko yàlla ndax xam nga ne yeneen bi moom bu mënoon fay bor yi moo koy fay ndax buñ demee ba l'islam dem ba développé wu ay mbir yi changé ku ñu mosaane indi muy néew da daan jël ci baytu maal bi fay bor yi di fekkee ni bor am na mais yeneen bi suñu yaay Aïcha nettali nañu daan na toog ñaari weer yoo xam ne cin du tàkk ci këram xam nga ku toog ñaari weer cin tàkkul sa kër te loo fay bor Qataada ne man maay fay bor bi yeneen bi sallallahu alayhi wasallam daal di jullee néew ñu dajeeg moom ci ëllëg si mu ne ko waaw Qataada ana ba kii ñaari kii dinaar yi nee na ma jàpp ni waaye ñaari dinaar kese la mais yeneen bi sallallahu alayhi wasallam xoolee ma xool boo xamante ni ma xam ni kii am na lu ko metti mu dajee ak man beneen yoon mun ma Qataada ana ñaari dinaar yi mënu ko fay naa ko yeneen sallallahu alayhi wasallam ne al aan baruda jilduhu maanaam léegi nag moom waa ji ay deram sedd na waaw kon nga xamante ni bor moom ala kulli xaal dañ ko war a fay ci ba ñuy dund waaw ku xamul ëllëg suba ngay dee gannaaw barki dee ma rek am na benn femme boo xamante ne damay faral di jënd ci moom café damaa ñëw yor téeméer ne ko jaay ma café mënu ma bàyyil ba suba maanaam yor ma weccit mais jëlal benn kaas nga bàyyi ba suba mais damaa dem ci ma toog mu ne waaw man ak bor nu mu dayee waar ma ne man bu ma demee man kan moo mu ne gan suba dinaa ko fekkee mais fexe naa ba jënd loo xam ne soxlaaguma ko sax pour mën a am weccit pour mën a fay dem di jox ko café bi ndax ragal naa ni bu ma fi jugee yàlla jël sama bakkan fukki dërëm yooyu mun na maa indil gàllankoor sama ba amee wax ma ne nag leneen lu ko ëpp bu ko defee bor bu ko nit yore dafa war a fexe nu mu ko fayee bu ko fayul ba jóge fi ay mbokkam nañ ko fay looloo tax waa ji mën a taxe waaw soxna dëgg am na solo macha allah am na solo mais nag keroog maa ngi koy laaj oustaz parce que da ciy faral ñoo xamante ne nii xam nga ñun maanaam siiw ak bët daf ñoo sonal da ngay gis koo xam ne day génn àdduna mbokkam yépp taxaw amaana sax tëddoon na lu mat 2 at wala 5 at te kenn ñëwul ne ko noo fanaan mais léegi da ngay gis bu génnee àdduna ñu ne ñu ne yoraloon na ma bor nga gis borom daraja boo xam ne mbokkam lay doon taxaw ni bor bi dinaa ko fay ci ñëpp taxaw nañ rek gis nañ ko ñu ne diwa gàddu bor ba mais léegi kooku bor boobu mu ne dinaa ko fay après moom jombul xëy na kees la dëj bi amee moom mën nga dëkk ba Saint-Louis bu taalaatee otoom dem fàtte na ni sax gàddu woon na bor fii kees ci mbokkam mu génnoon àdduna léegi gàddu boobu mu gàddu ndax moom lay topp wala aji ka dem lay topp waaw léegi xam nga boo xoolee li xadis bi wane Qataada dafa gàddu bor bi yéen sallallahu alayhi wasallam jullee ko jullee waa ji mais ba mu ko ba mu dajee ak moom après da koo laaj ndax fay nga bor bi ba mu ko nee fayu ba mu ko wax xamal ne fayu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ la da est-ce que da ko wax ne waaw garaawul léegi waa ji moom ay kiyam sedd na da ko ne ba mu demee ba ñetteel li ñaareel yoon mu laaj ko mun ko fay na ko ci la ko door a wax ni kii nag léegi
deram sedd na. moo tax Sénégal moom xam nga ne ku xam Sénégal xam ni naafiq dafay am. maanaam hypocrisie dafay bari. jotaay yi day am ku nekk bëgg a waree sa bopp ku nekk bëgg a waree ne man mën naa. donte sax yow da ngay yor ay bor waa ji ne man dama koy fay. ba pare mu fay ko mais est-ce que ñi nga amoon bor ñëpp nañ teew. dëgg la. xam nga loolu beneen laaj la waaw xamuñu ñëpp. ndax am na koo xam ne nañ ko yor di nga ko yoral 100 francs mu ne 100 francs du ma dem di ko laaj. te baalu la ko. loolu mën na laa indil gàllankoor dañuy wax ni jaxaaw gi waxuma la bor rek. jaxaaw gii dañ fiy nettali. dafa am na benn waaju génn àdduna. puso la àbboon puso waxuma la daa leb bor la puso la àbb. ba mu àbbee puso bi pour du ci ñëw yàlla dogal mu faatu. ñu rob ko comme ni ñu defal jullit yëpp ñaanal ko nàngam. mais ci guddi gi dafa am benn nitu yàlla bu gis mu gis ko ci nelaw gi ne ko ba dama dimbali ma ndax maa ngi ci xat-xat. mu ne ko lan moo la yóbbee lan ban xat-xat mu ne ko damaa abboon puso fi mu toll nii loolu lañ ma sonalee puso boobu noonu boo demee ci sama kër ci bërëb sàngam neel sama soxna bërëb sàngam puso baa nga fa mu delloo ko diw ma laa ko àll. nee na ñu dem këram waa ji yeewu ci kii ci nelaw ci ëllëg dem këram laajte soxnam ne ko diw dafa nee na ci ay bagage sàngam ci bërëb sàngam pusoo nga fa. nee na mu dem mu ne ko diw moo ko ab la ko ab mu jël puso bi delloo ko. ba mu ko delloo waa ji gisaat ko mu nekk ci ay xéewal. waaw ndagam puso moo mën a gàllankoor nit noonu waxuma la nag ay bor. waaw te ñun moom wax dëgg yàlla koo ci fekk dafa fees dell ak bor da nga gis ay koo xam ne ku yor bor fayal koo sax gis leneen ay dàll wala ay leneen luy dem mu rànguwaat ko yóbbu. te yow xamoo kañ ngay dem. waaw te tamit nit ki dafa war a daylu soxna si. waaw xam naa ne maa ngi feelu sa ski bi. nit dafa war a daylu. Seydina Ali radiyallahu anhu mus na ne am naa secret boo xam te ku ko am yaa kenn du la ëppale. waaw bu doon fii ne moom boo ko waxoon moom comme Sénégal la ñu bëggee ay mbóot ak ay secret. am na ñoo xam ne si rang bi dina nas kii. gars yi ñëw mun leen secret boobu lan la. mu ne leen waxu yàlla subhanahu wa taala yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ñu mu wax ni warda bi ma qasama allahu alayka takun agna an-nas. yeneen bi nee na gërëmal li la yàlla jox nga bokk ci ñi gën a riche ci nit ñi. moo tax nit ki li ngay jël di ko leb. mais est-ce que mënut a ñàkk. dëgg la est-ce que mënut a ñàkk yaa ngi téeméeri dàll ak fukk ak ñeent beneen dàll bu génn ndax boo yoral boo amee loo ko jëndee fa la alhamdu mais boo ko amul est-ce que force la nga leb ko. dëgg la ak leneen nit ñi dañuy bor wut loo xamante ne soxlawuñ ko. kon bu ko defee nañu gërëm li ñuy yàlla jox dayloo ko. bor nag mënut a ñàkk. waaw am na circonstances yoo xam ne bu ñëwee foog nga ndax jullit moom. day yaakaar. waaw sa doom mënta feebar. nga taxaw mu amoo loo ko fajee. te bor dong moo fa kii nga toog di ko seetaan. amoo benn mbokk te comme ni nga ko waxee léegi. Sénégal mooy société boo xamante ni nit ñi da ngay am feebar. ñu sàggantal loo xamante ni 2500 mun na laa faj. waaw siburu 2500 mun na laa faj. ñu lay sàggan kenn du la faj kenn du la dimbale kenn du la jox loo ko faje ba nga faatu nag ñu ñëw di gàddu ay bor ak di rey ay nag loolu amul benn njëriñ. bu defee nit ki na doylu lu ko yàlla jox bu ko nay incha allah dina dund ci xew. incha allah macha allah xam-xam bi leer na am na solo mais des na beneen point bu ma la bëgg a laaj mooy ki nga xamante ni nii maanaam tey. nit ñi mooy li nga wax sànq rek da cee am ñoo xam ne sama genre gi xalaatuñ ne sax kii ñu jëflante loon tey mu wuyu suñ borom man dinaa ko fekk. xam nañ ni sax dinañ ko fekk. mais seen bakkan la ñuy topp ba lu leen neex la ñuy def. nga gis ci koo xamante ne man lii ma lay wax man maa ko gis. koo xam ne yàlla da koo mayoon wërsëg. yàlla xiir ko nag muy def lu baax. mais du ko wax. boo ñëwoon tey jii ñu coupé sa ndox. mooy continuer fay facture ba continuer la facture bu ñëw dee ma ko indil ma koy fay. mais mu ubbi woon genre kenkaayiri nag am ci yu bari. mais nit ñi di jëflanteeg moom ay bor yoo xamante ne nii. maanaam ka yoroon bitig ba. moom bu nit ñëwee jël ba dem da koy woo ni ko nit jël na nangam kooku bind. mais bi mu génnee àdduna. ñu bari dañoo miim bor yooyu. daan ne fayoon nañ ko. xëy na da koo effacé wul wala nangam ak nangam. xale bi bu cité ay nit ne diw ak diw yore na. suñu demee maanaam bu dee fukki nit la juróom-ñaari nee nañ fay nañ ko. mais loolu oustaz yéeme na te doy waar de. waaw jërëjëf soxna loolu benn mooy
bor moom comme ni ko alxuraan waxee dafa am ay charte waaw maanaam nit ki bu fekkee da ngay nit day ñëw di la lepp bul am kersa yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubu bor yow boo ñëwee ci man ne ma damaa soxla 5000 man bu ma am kersa la 5000 bi dama koy bind. dëgg la waaw Jóob kaay. wutal ko témoin. yaa ngi dégg diw kaay. témoin. diw yoral na ma xaalis 5000. signal fii nga signé. mu denc. bu ma ko ubbee doo miin. boo fayee fay naa ma signal la décharge. ne la fay nga bor bi. kooku ëllëg kenn du mën a miin. léegi nag ki nga xamante ni ndax alxuraan ubbi na brèche ubbi na foo xamante nit ki mën nga lebale nit sans mu am seede waaye nag yàlla nee na ngeen ki nga xam ne dañ ko wóolu na mottali kóllëre nit ki yaa ngi ci jafe-jafe nit ki jox la xaalisam wala mu jox la alalam rëkk waaye amal ngor delloo ko dëgg la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yowmal qiyaam ne laaj na ne ndax xam ngeen ku perte ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki perte de mooy ki nga xamante ni ñëw na daf amoon na xaalis investir daanu ak nangam yéen mën na déedéet kooku pertul mais ki perte dëgg-dëgg mooy koo xam dafay ñëw yowmal qiyaam ñu xool ay julleem mu mat ñu xool ay kooram mu mat ñu xool azaka mu mat waaye tooñ na diw lekk na alal diw nangam noonu lay def ñuy delloo bari di delloo tooñi ba waa ji des jeexal ci ay tuyaaba waaw nee na yemu ci tuyaabaam jeex na ñi mu yore leen bor des na nee na ñu ne dañuy jël bàkkaari ñooñu di ko jox dañuy jël bàkkaari ñooñu di ko jox bu ko defee nag fan ngay mujj yow amoo benn tuyaaba bàkkaar doon nga yenu te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man axada amwaal annaas yuridu adaahu addallahu anhu maanaam képp koo xamante ni dafa jël alalu nit ñi bëgg koo delloo yàlla dina ko dimbali mu delloo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na fekk benn saxaaba ci jàkka ji mu ne ko diw lan ngay def fii heure bi daanu ma la fi fekk de heure bi mu ne ko bor rek ak jaaxle mu ne ko dellu wax allahumma akfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaak nee na ba mu waxee loolu samay njàqare jeex na bor yi ma yoroon bëgg koo fay naa leen yàlla dimbali na ma waaye yeneen salaat nee na man axadaha yuridu itlaafaha atlafahu llah mu ne képp ku jël alal nit ñi bëgg koo sànkal yàlla dina la sànk kon est-ce que du commerçant yi ñuy dégg laaj bu may def la ñu jékki-jékki ñu ne diw butikam yàqu na tàkk na diw këram daanu na diw nangam yàqu na est-ce que du yàlla te xam nga Yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa du waxee bànneex bàkk ku jël alalu nit bëgg koo sànkal yàlla dina la sànk dëgg la mais est-ce que kon du yàlla mooy fayul ba ñooñu ñi nga xam ne dañuy jël seen alal bis ñooñu wedd ni kii mosuma ko yoreel loolu laaj la moo tax danger bu metti moo nekk bu garaaw ci nit ki nga jël alalam fayee ko waxuma la nag nga jël alalam ba pare fayee ko attan na taxaw ne fay naa ko wallaahi yàlla ñu yàlla musal ci loolu mu leen la di nga ko fekk te loolu daanaka bari na fi bari goo xamante ni nit ñi léegi ñu ngi koy dund mu leen la yow kii dem maanaam yow di nga ko fekk mais li ma la wax léegi rek dañuy topp seen bakkan ba lu leen neex la ñuy def wala nga yoreel nit ki benn somme bi mu leen la lii mënoo koo fay par exemple yoreel nga ko 200 000 mu gaañu nga profité dem lijjanti ji 50 000 ñëw ni lii laa ko desee loon avancé woon naa ko 150 000 yooyu yëpp muy yoo xam ni société bi ñu ngi koy dund mais dama naan après boo xoolee ba ci biir tamit ñàkk xam gi la mais nit ku ne jamono ji li ma naan ku réer amul ku bëgg a réer a am ndax donte léegi dañ daan dem ci daara yi di dem ci maanaam arabe yi franco yi mais léegi njàngale mi gën naa yomb léegi defe naa ne boo bëggee jàng rek bëgg a xam sa diine di nga ko xam mais li may wax saa su nekk ne suñu sang ba képp ku tegu ci yoon wi ñu teg doo réer doo juum xam nga nee nañ bor munta ñaan mais booy leb
fukki junni te leen la yow mënoo koo fay lebal la nga mën a fay suñ borom mën nañu laa jàppale mooy ni nga ko waxee amal yéene fay gi boo ko amee rek suñ borom jàppale la mais jóg di lebi tey nga leb juróomi junni am wërsëgu fukki junni ak juróom lekk ko ba mu jeex fàtte bor ba xam nga loolu tamit am na fàtte ni yow yoreel nga nit sax bor fàtte woo ko danga koy fàttelu te toujours mi ngi ci sa loos xam naa ne oustaz dama lay joxaat kàddu rek nga jéem a soññaat nit ñi ñu jéem a moytu xam nga mënut a ñàkk mais ñu moytu ko ndax ñun suñu ruu yi moomuñu ko te dañ naan bakkan waru dalu la te maanaam tey ji yore fi loo xam ni fitna lay doon ëllëg boo génnee àdduna sa njaboot jaaxle duñu am fuñ ko faye wala sa famille taxaw gàddu ko ba pare duñ leen gisati ak li nga wax sànq am beneen sew-sew bu ci ne du yëpp la ñuy xam ndax am na kuy ñëw taxaw ci jullee bi ne yoreloon na ma mais am na ku toog ca këram te ñëwul te baalu la ko kon da ngay soññaat nit ñi rek ñu jéem a xamaat nan la ñuy defee attention bu baax ci bor yi rawatina jullit yi ak yoon wi leen yàlla teg ñu xamaat fu ñuy teg suñu tànk alhamdulilah bu ko defee suñu kàddu daal yu mujj mooy nit ñi nañu doylu nañu doylu ci li leen yàlla jox beneen bi mooy nit ki léeg-léeg da ngay dund ay situation nga jàpp ni yow da ngaa nekk ci problème te fekk yow problème bi yaa ko def problème mais du problème dëgg la dañu am benn xakim mu ñuy wax ni suñu Fàll Buso radiyallahu anhu mudirul Azhar moom ko mës a nettali nee na waa ji dafay def bu amee problème mu bind ne am naa problème yoo xam ne dafay fees bopp bi dëgg la nee na bu ñu demee ba mu yàgg bu amee solution ci problème bi mu ne am naa solution ci sàngam ci problème bi bu demee ba mu yàgg mu amaat beneen problème mu bind bu solution ñëwee mu bindaat nee na bu ñu demee ba mu yàgg mu ubbi kaye bi di réviser maanaam jaar-jaaram bi mais li ci gën a doy waar nee na moom du mu ubbi rek li muy wax mooy ne man daal lii maa ko defoon problème ndekk du problème waaw lii noonu lay jàppee kaye bi ba mu jeex takk ne ndekete lii yëpp maa ko jàppoon problème ndekete du problème moo tax tamit nit ñi nañuy am dal nañuy am sago dëgg la ci li ñuy def waaw bu fekkee ni yow ma day taale dangaa am jafe-jafe bor li nga sa soxla 5000 moo koy soxla moo koy kii abal 5000 waaye boo ne du mën a profité lebaale 10 000 pour fajaale ci noosaale ci nàngam bu ko defee bor bi gën a bari te naa dégg ci Alaaji Moustapha Guèye mu naan wax attey bor moom mooy duma la fay waaw attey bor mooy duma la fay ndax nit ki li ko jàpp ba mu leb bu ko bàyyiwul du mën a fay du fay wallaahi du fay du fay am na ñoo xam ne sax dem nañ ba yegg ci ne ni man dootuma leble waaw dootuma leble ndax gëm ni bu ñu lebalee nit ñi ay problème lañ leen di dolli moo tax ku ñëw ci ñoom di lebit bu ñu la mënee may loolu ñu may la ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lay encouragé nit ñi waaw wallahu fi awni al abd ma kaana al abd wala ma daama al abd fi awni axi nit ki tànk mi ngi yàlla da koy dimbali tànk mi ngi dimbalaate moo tax nit ki tamit bu ñëwee ci moom jàqare moo tax xëy na mënu laa ñaan rus naa nàngam ne la lebal ma boo ko mënee may ko waaye ki nga xamante ni day leb bor na bàyyi xel ci bis bu muy dajee boromam waaw ndax nafsul mu'min muallaqatun bi dayniha hatta yuqda bakkanu jullit dañ koy lonk ci bor ba ñu fay ko loolu ku mu tiitalul wax dëgg yàlla da ngaa xamul rek waaye war ngaa tiit moo tax bor mbir la moo xam te ne lu garaaw la nit ñi nuñ ko mën a éviter nañ ko éviter waaye ñu mën a dimbale nit ñi tamit bu ñu ñëwee di leb ñu may leen ko wala ñu sorxe lu nit ñi def ko ngir yàlla defal leen ko bu ko defee daal yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla lépp loo xamante ni dafa jub ci wax ji ñu xam ne ci mbaax yàlla lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la bu ko defee nag ñu ngi jégalu doomu soxla yi nekk ñëpp yàlla nañu yàlla jégal leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah ustaaz waxtaan wi am na solo macha allah tegg nu na xam-xam bi rafet na xam naa yow moom booy leb bor mburu ngay leb sa bor du bari xam naa ñaari miisi mburu lay doon kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci xéewal gi TV rek di wax ni yéen a ngi woon ci teen table gi xéewal ni ñu koy defee saa su nekk jël benn thème rek daat koy teg ci table ji ñu dund kooku doomu aadama yi ndax ni ma koy waxee saa su ne doomu aadama matul kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan kër gi yàlla na fi yàlla dool di jàmm waaye di jaajëfal suñu oustaz bi nga xam ne moom lañu invité woon tey muy oustaz Omar Sow nekk fee ci Al Azhar en même temps mu doon imam fee ci HLM yàlla na xam-xam bi yàgg te sax yàlla teel la boppam ñuy jaajëfal bu baax suñu caméraman yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal saa su ne ci
liggéey bi waaye di jaajëfal professeur bu baax a baax di wax ni yàlla nañ yàlla may noppi dégg ak cëri jëfe waaye nag saxal ñu ci ngëm defal ñu suturas àdduna ak àllaaxira ci barke Moustapha jërë ngeen jëf ci beneen numéro incha allah